أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mel ni ki dañuy wax tuuti rekk ci cosaanuk thiambene SAMB ba nekk ca Sakal région de Louga fan la soqi ko ak ñan ñoo ko meññ. mel ni ki doona wax ni sunu maam mi ngi tudd Mor Maty SAMB. moom Mor Maty SAMB moomu nag mi ngi gàddaaye dëkk bu ñuy wax Ngulum ci Jolof. moom Mor Maty SAMB moomu nag danañ ko xamee ci góor a Senaba ndaxte way juróom bu jigéen duna yaayam moo tuddoon Senaba Faal. Senaba moomu baayam mi ngi tudd Babacar Faal. Babacar Faal moomu nag moom mi ngi jóge woon Waalo. kon gis nga Waalo la sunu maam bu góor bi way jurug sunu mamat bu jigéen moom mi ngi bàyyi ko Waalo. moom moo bàyyi ko Waalo moom maam Babacar Fall dem Jolof denc fa ku ñuy wax Buri Njaay. ma ngi ko takk ca dëkk bu ñuy wax Mboy fa takk Buri Njaay am ci ñetti doom yu ñu wax kenn ki di wax Senaba Faal. Senaba Faal moom moo jur sunu maam ak Maymuna Faal ak Loli Faal. kon Senaba moomu nga xam ne nag mooy taawam di taawuk maam Babacar Fall ak Buri Njaay. Senaba ba moomu moom moo jur sunu maam Góora Senaba SAMB wala nga ni Góora Senaba SAMB waaye Senaba lu ca di wax boo def naan ko Góora Senaba SAMB. Góora moomu nag moom moo gàddaaye yu Jolof ca Ngulum sanc thiambene SAMB ca Sakal gaar ca région de Louga. la njëkk sax muy sanc thiambene SAMB am na ay dëkk yu mu njëkkoon a sanc. bokk na ci dëkk bu ñuy wax Beyti Lamin Njaay. Beyti Lamin Njaay googu sax fa la waajur wu jigéen muy yaayam maam Senaba Faal foofu la faatoo foofu la ko denc ci dëkk boobu ñu wax Beyti Lamin Njaay. wante yemul foofu am na yeneen dëkki sax yu mu sancoon gannaaw Beyti Lamin Njaay ndax sanc na dëkk bu ñuy wax Laax ak dëkk bu ñuy wax Mam ak beneen dëkk bu ñuy wax Ka ak dëkk bu ñuy wax Daya Biir ak dëkk bu ñuy wax Minan. Beyti Lamin Njaay topp ca foofu la yaayam faatu fa la ko rob. dëkk bu ñuy wax Kebe Sam sooga dem Ngiig Faal. dëkk na Ngiig ci
benn quartier bu daan wax Dakar Laaxira. Dakar Laaxira ab quartier la bu nekk ci biir Ngig Fall. foofu la dëkkoon ca Ngig. soog fa bàyyikoo nag sanc dëkk boobu ñuy wax thiambene SAMB sàkkal. thiambene SAMB di dëkk boo xam ne mi ngi jot sàkkal sori wunu ay 1 kilomètre wala 2 kilomètres bokk ci région de Louga. foofu la sanc moom nag maam góor sena ba yàlla dogal na am na fa ñaari doom. kenn ki ñu koy wax Mor SAMB maanaam nabri ci wolof ak ku ñuy wax Modou SAMB ak ku ñuy wax Kumba SAMB di seen jigéen. ñett ñooñu lañ ci xam ci li nu xamugum. xanaa du ñàkk sax keneen ku ci am beneen xam-xam bu ko xamee mu lay nu ci biir, ndax am nañu ci boole Mariama SAMB ak say SAMB. waaye daal li ñu gën a xam ñu daan mooy am na ku ñu wax Mayoro ñu nga xam ci Nabri Amina Diané ak ku ñu wax Mor SAMB ci nak Moodu Amina Diané ak ku ñu wax Kuma SAMB nak Kuma Amina Diané. ñooñu la am ci soxnaam soos ñuy wax Amina Diané. Amina Diané nag moom tam nekkoon ku jige woon ci suufas Mbakol. Mbakol nag ma nga ca région de Thiès. foofu la Amina Diané moomu bokk. moo tax moom nabri moomu nag am na ay doom yu fi bàyyi. niki noonu tam Moodu Amina moomu tam am nañ ay sët yu fi bàyyi. niki noonu tam Kumba SAMB bàyyi na fi ay sët. bu ñu njëkkee ci nabri ñu koy wax Mor SAMB waaye ñu gën ko xam ci Nabri Amina Diané. moom ñi la bàyyi ñi la jur ci ay doom. am na ku ñuy wax Modou Maram Kébé ak ku ñuy wax Amina SAMB. ak ku ñuy wax Xëri SAMB ak Say SAMB ak Njóoba SAMB ak Jale SAMB ak Umar SAMB ak ay miiru SAMB. ñooñu ñëpp nag ñoo bokk benn ndey. seen yaay tudd Maram Kébé. kon Nabri soxnaam soos ñuy wax Maram Kébé am na ca ak moom juróom-ñetti bant, maanaam juróom-ñetti doom moo ñooñu ma lim léegi. amaa nit beneen soxna moom maam Nabri soxna suñuy wax Diané Touré. gis nga Diané Touré mi itam ma nga bàyyi ko ca Mbakol ca Touré Alpaate. moom Diané Touré moomu nag moo jur sëriñ boobu ñu tuddee sëriñ Mudu Awa SAMB. Mudu Awa SAMB moomu nag doon muqaddamu Sidi Hadji Malick Sy. yàgg ak moom lool nag. Mudu Awa SAMB moomu Diané Touré ko jur. niki noonu tam am na keneen ku ni wax Modou Diané SAMB
ak ku ñuy wax Mor SAMB ak ku ñuy wax Maty SAMB ak ku ñuy wax SAMB nga gis ni kon ci soxnaam soos ñu wax Diané Touré moom Ndabri am na ci ak moom juróomi doom